أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne bu am solo la muy secret foqet. foqet nag baatu wolof la waaye kuy donga daara xam naa ne dañ ko xam bu baax a baax a baax. muy secret boo xam ne képp koo xam ne da ngay yëngu ci jënd ak jaay nga fexe ba am ko de lu ama am solo la. képp koo xam ne da ngay yëngu ci jënd ak jaay secret bi nii ñu koy waxe boo ko amee ba takk ko ci sa përëk day joor incha allahu rabbi lii di Bayra Njaay di nga ko am te lii sa wërsëg kenn du ko foqarte faw di nga ci jot incha allah. xanaa ba la ñuy gën a soreeti rek dañuy wax képp koo xam ne dafa bëgg a def lu seet wala mu bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi rek incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer nañ incha allah. ba tey di wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci page bi tey topp suñuy vidéo bu fekkee ne abonné go ci seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ne dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom lu mu gën a yaatu rek ci la gëne. mbokk yi nga xam ne dañuy tëwoo garab yi kàttan yi mooy garab yi mus xam yi jamono ji ñuy wax ak yéen disponible na képp ko si tëwoo rek man nga ñu contacter ci numéro yi incha allah rabbi. kon mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey. secret bi nii nga ko gisee ci kayit bi rek manees naa wax ne kamaatara la ba mu des xaatim bi ci biir mooy xaatimu musallas bi nga xam ne ñu ngi ko de Muhammad ci biir boobu moom nekkul kamaatara dafa am aw duggin. képp koo xam ne da nga koy bind nag ni gën mooy xaatim bi boo koy bind na nga fexe ba xam ni ñuy dugale xaatim musallas nga binde ko noonu dugale ko noonu boo ko xamut bu ko def. xaatim day mbir moo xam ne ni mu gaawee ci ay mbir noonu la mënee tëj nit moo tax képp koo xam ne dañ la ko jox nga la nanga ka fexe ba xam ko bu baax doog di ko def. boo ko bindee nii ba pare xëy na der bi nga xam ne moom lañ koy awee ak yéen yi def ci biir dina am loo xam ne dee su ko mën a joxe ku koy tëwoo rek mën nga ñu contacter incha allah boo ñu contacter ci whatsapp bi rek bu soobee yàlla des na la ko baaxee. kon xam naa secret bi mooy bi nga xam ne tey moom lañ amoon yéene indi ko dafa am yenn secret yoo xam ne dee su ko mën a partager 100% waaye ku ñu contacter dinañ la ko jox. am na ci yoo xam ne nag mën nañ ko partage ak yéen 100% incha allah rabbi. xam naa fii dañuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret. asalaamaaleykum.
wa rahmatullahi taala wa barakaatu.